te plaît miss dama jox sa number call ak sa Facebook su ma la namee di la xool. yow yaay kan. man la borom oto borom château borom tous les temps man la Mekala l'homme idéal l'homme de tous les temps doomu nday waan. ça va bien. ça va bien. ça va. sant bu baax. Ngoné laa doon laajte. Ngoné waa. ban Ngoné. Ngoné dafa tailleur la woon mais parcelle la dëkkoon. fi la dëkk Soprim. waaw Soprim fii lañ ma wax fi la dëkk. man Soprim yaa Fatou Seyni laa fi xam xaw ma Ngoné de. ah. waaw. Ngoné laa doon laajte. non xaw ma Ngoné moom xaw ma Ngoné. sincèrement xamoo Ngoné fen. non non xaw ma Ngoné. dëgg yàlla soo dégg turam fen. fii Soprim fii. Ngoné te mu njool nii rek. ama xaw a am taxawaay. dëgg yàlla xaw ma Ngoné. xaw ma xamu ko xamu ko. dañ dem coolu ñu dem laaj ci kanam. xaw ma Ngoné yow. Soprim nga dëkk. waaw Soprim. ñu dem ah. fii nii merci jërëjëf merci beaucoup. ah jërëjëf. yow mu yëpp. aywa kii indi bi daal dafa bëri ay affaire de waaw. non gars yi dañoo am problème réseau am na essayé wax. waay bu dikkee. s'il te plaît miss dama jox sa number call ak sa Facebook su ma la namee. oto yi laa wallaay oto yu mag yi. gone yi la ma yoroon sama poos lépp ñu yóbbu. yaa ko def mag du jël xaalis su ko def si poos man ñaar fukki junni yi ma récupéré léegi mu ngi nii ñaar fukki junni yi ngi nii gis nga fii laa koy dugal cartable daa baax si aw mag. loolu waaw. léegi utiliser cartable. lenn li nag pour ñuul la. da nga xamul ni buñ lay sàcc cuune ngay doon. ndabar ngay doon. waa doom yow booy dox ci benn nga xool fi ngay jaar. yow da ngaa xool fi may jaar. ba may xool fi may jaar. doom man maa mi sa kanam. waaw waaw. pour man sax yaa ngi sama ginnaaw. yow doom réew nga de. yaa ma gën a réew. waa yow kii lu ma ko war a wax yow. yow la laa la war a def yow. yow nga dox film may wax nga naan ma yaa ma gën a réew. maa yow kan moo ci fee sama. sama bàyyi say morom ci kër ga. sama yoon newul ci loolu. xoolal damay toj solo bon dégg nga. solu bon. wuy ma. dañ lay dóor ba salsalaat. yow fii ñëwoo soodul la wàcc. may leen ma jàmm ngir. laa ilaaha illallah. déglu laa ilaaha illallah. xoolal gis nga booy bi jaawagul de. billaahi wallaahi ta say morom lañ bàyyi ci kër ga. billaahi bi jaawagul. nan da ngeen naa ñàkk fayda ay kilifa yu tey ni yéen fekk xale bu ndaw. ngay wallaahi wallaahi di naan. malheureusement. tey bi dafa xew. malheureusement kilifa daa am kunu kaw am kunu kaw waxuma ak yéen amul lu may wax ak yéen. yow toog yow moom ma defal sa bëñ yi nga war a defal espace bi. yaa sa voix bu yow de war sa voix bu leer yaa sa ñaari xam nga ni sa ndey yaru la de. rose pour ça sa ndey yaru la sa baay yaru la. ñii dañoo ñàkk fayda. ñii dañoo réew nga naan ñàkk fayda. bàcc sama xol jeex na trop. waaye gone gi dafay yaradiku. sama xol tàng na ma kenn yaru leen. sa xol dina tàng kay kenn yaru leen. waaye amul problème nañ def. mënu maa dem de. lu tax lan la lu xew. Masamba ana cartable bi. ana. cartable bi. sama cartable bi ma gàddu. anam. Masamba yow laa koy laaj. c'est-à-dire. maanaam sac bi. waaw boo ko jëlee jox ma ko. xobar nag du ma sa morom. yaa ngi dégg kii lu ñëw xooq sama xol nga bëgg cee xëpp acide. waaw wuy ma. dama lay wax xanaa saag bi kon dama koo warax wala dama koo lekk wala dama koo. waa léegi amul problème nee nii. billahi wallahi taala waaye dimbali ma nga naan palpe. Masamba nit ñi ko am fii mbett la. waaw dem waaye man ne la sama mbaxane bii baax. Masamba dafa. xobar xam nga lan la. dafa ndax xobar man du ma sa morom xobar. du ma sa morom damaa gis saak. sama nakari deret gi nag nar naa la ko sippi. billahi rek ngay mel ni drapeau. waaw dama lay wax rek. yow da nga ma dul baax. Masamba mën ngay dóor. dama laa la wax damaa gis saak. jël ko ak moo ñeeme yàlla jël ko